naafile la gu am solo gu mat a bàyyi xel lool te naqariwut a def naqariwut a saxal bari na nag ñu ko indi ci téere gaa yu baax yi téereb Sëñ Suhaybu bi sax ñëw na ci day wax ne képp koo xam ne dafa saxal saa yu jullee gee ba noppi mu naafile ñaari rakka bu njëkk ba gannaaw faatiha day jàng suratu sajda moo tàmbali alif laam miim tanzilul kitaab laa rayba fiihi min rabbil alamin ba fa saar wa yam rakkam ñaareel bi mu jàng ca gannaaw faatiha suratul mulk tabaaraka alladi bi yadihil mulk ba fa saar wa yam ñaari rakka rek lay doon nga sëlmal nee na loolu daal ku ko saxal moom deesu ko fitnaal ci bàmmeel deesu ko laajit ci bàmmeel te dees na ko jéggal bàkkaaram yépp te bàkkaar bu mu mas a def dees na ko soppil ay tiyaaba te dees na ko yëkkatil ay daraja yu kawe waaw yaa rakka yooyu rek lay doon